اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi del si waat ci sunu émission bi ñu tudde Al Anis fii ayaami Ramadan, sunu àndandoo sunu wettal ci biir weeru koor gi. ñu ngi woon ci tomb boo xam ne bu am solo lool la te lislaam jox ko yitte, jox ko importance bu rëy rëy rëy, te mooy relation bi dox ci diggante nit ak i mbokkam yi ko jege, moo xam jege gu sori la sax ba ci jege diine, wala jege gi gën a jege te mooy jege deret, moo xam meen la wala géño la. mbokk jullit yi, relation boobu nag dafa war a fondé wu, dafa war a taxaw, ko war a sëpp ci kaw albirr wa silati wal ihsaan, mooy rafetal, def lu rafet jëme ci nit te moytandiku di lor maanaam sa mbokk, ndax lor nit rek dafa doon lu ñaaw, waaye lor sa mbokk daf ko gën a garaaw. wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala al mar'i min sayfil, na ko waaji waxe Muhannadi. nee na lor sa mbokk dafa mel ni ku bocc paaka jam ko donte kàddu la, moo ko gën a sax metti. wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala al mar'i min, maanaam nee na tooñ mbokk dafa mel ni jël jaasi dóor ko nit. ndax waaja dafa wax ni bañ ma jamee metti wu ma, jam-jam bi metti wu ma, waaye ba ma xamee ka ma jam la ma metti. c'est-à-dire bu la ab jàmbur defee lenn li ak lu mu metti metti di nga ko mën a wanaasu, di nga ko mën a muñ, waaye bu dee sa mbokk la ko def nag, kooka pour nga wanaasu ko day jafe lool. waaye wasila, ngay jokku, sil man qata'aka wa ahsin ila man asaak, maanaam di dox, parce que tam ak mbokk dox ak wax moo koy defar. ñu bëree bëri dañoo jàpp ni joxe mooy defar ak mbokk, te léeg-léeg sax joxe boobu ngay bàyyi xel dana mujj yàq sa mbokk. ndax da ngay dem ba jàpp ni diwkat dama ko mën a seeti fekk ooma lu ma fa yóbbu, nga dem nag ba ñàkk loo fa yóbbu googu yóbbu la ci nga dagg sa mbokk. te fekk de déedéet, nit dëgg-dëgg la muy xool ci mbokkoom du alal, waaye xewle wala xew wala xat-xat wala nga nekk ci mbir geestu gis say mbokk amul lu ko daax. boo ko mënul del jokkoo yi léegi yàlla yombal na ko ba ci message yi WhatsApp, gëj a gis sa mbokkum jullit wala sa mbokkum deret daal di koy yónnee message, mu liir message bi, mu wóor ko ni diisoo ko benn soxla lu dul ni rek da nga ko gëj a dégg. mbokk yi loolu amul lu ko gën a neex ci xol. wala mu jël sa appel nga wax ba àggal ni ko tey jii dama laa toog rek sama xel nekk ci yow ma woo la. sëriñ bi loolu amul lu ko gën a rëy. loolu nit ku nitee looloo ko gënal ay alal ju baree bari. waaye ihsaan, di rafetal di jëme ci ñoom, di muñ seeni lor, rawatina boo demee ba yàlla nattoo la nga jiitu nag nekk ci kanamu njaboot gi. parce que ku nekk ci njaboot di nga dese. ñëpp ni nga leen mage ci at noonu nga leen war a yiire. danañu la sàllalu, danañu la manqué sax respect, danañu jël ay tooñ yu bari di la ko teg, waaye nag yow la yàlla jiital, te ku jiitu fawwu nga jiitoo dara. mbokk jullit yi mooy jur almawadda, bëgg. c'est-à-dire sa mbokk yi yëg ni yow da nga leen a bëgg nga xam ne tey bu lay xool bëtum mbëggeel la gis ci yow. waaye mooy jur ixtiraam, maanaam wormaal nit ki, situation sociale am du la yitteel yow, mais li ngay xool ci moom ba wormaal ko mooy deret ji daw ci moom mooy daw ci yow, wala meen mi nga xam ne ci nga nàmp moom ci la nàmp. nga jox ko worma, jox ko taqdiir ko, yëkkati ko, mu yëg ni am na dayo fi yow,
xam ni danga tey de diw moo ma seet tey de sama mbokk sàngam moo ma seet kii de nangam la say doom nga ne kii sa baay la kaay leen nuyu seen baay kii seen yaay la kaay leen nuyu seen yaay kii seen yumpaañ la kaay leen nuyu seen yumpaañ kii kat seen mag la kii xam leen li ngeen bokk ak moom seen mag la nangam ak nangam ngeen bokk su ko defee moom dana yëg maanaam màggal ak worma ak dayoo boobu nga ko jox loolu mooy garab wala mooy ndox mi nga xam ne mooy suuxat garabu mbokkoo di ko ziyaara temps en temps waxtu bariatul àdduna tënk nañu baree bari waaye bàyyi mbir te def mbir rek moo mën a am saa yi soo bàyyiwul dara ngir def dara moom doo mën a def dara waaye bu dee sab liggéey dafa xat dina am benn bis ci bis yi yoo dul liggéey lu mel bisu àjjuma wala bisu alxamis wala ci bis yoo tànn wala bisu dimanche nga ne tey moom dinaa taal sama oto bu dee ko am oto nga même boo amul oto nga paas même bu dee da ngay dox dëkk ak dëkk woo ko téléphone ni ko tey jaal dama bëgg a ñëw ziar si la seet si njaboot gi seet si toogaay bi ni ngeen nekkee waaye wal ayaada saa yi soo yëgee ni wopp na wala mu am gàllankooru àdduna nga daal di koy seeti boo bare di ko ñaanal soo amee loo ko dimbalee nga dimbali ko loolu dafay ñëw ci mujj maanaam ci cat li lay ñëw parce que joxe kenn mënu ko maanaam daanoo dajul suuf te joxe mënut a wéy tam ndax àdduna bi rafet njort rekk fi am waaye kenn tënewul kenn waaye nag del jokk say mbokk dee leen woo téléphone dee leen nemmiku dee leen yónnee ay message léegi jokkukaay yomb na dee leen tudd del jekki-jekki ci barab yoo xamante ni barab yu mbooloo la nga seet ku jàpp ni moom dañ ko gën a suufeel nga jékki-jékki ne ko nit suñu doom nangam wala suñu rakk nangam a ngi ci mbooloo mi wala suñu maanaam loolu dafay am lu mu yëg ci moom parce que nit dafa bëgg adaptation di adapté wu fu mu bokk xaqul intima nit daf ko bëgg su ko defee yooyu bu jàllee nag yi ci des moom almadiya la nga dimbali ko boo doon am looy saraxe tey te mu wóor la ci say biiri mbokk am nañu ko ci gën a yeyoo jox leen ko da nga am ñaari yool di nga am yoolub ku saraxe ba noppi am yoolub ku jokk mbokk sooy am looy mayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tahaadu tahaabu dee leen mayante ndax ngeen bëggante parce que ki ngay may du yëg mu ko ci ni dafa ñàkk moo tax nga koy may déedéet mais dafa yëg ni ki koy jox li mu koy jox dafa am lu mu symboliser boo gisee ñun ci sunu aada ni ñu ràbbalee mbokkoo gi ni mu rafetee sax dafa jéggi dayoo diggante doomi bàjjan ak doomi ndijaay xoom doomi ndijaay ji ak lu mu ñàkk mooy ñëral doomi bàjjan ji xam ni tey sa doomi ndijaay lu mu la mën a jox maanaam summi rek nga koy jàppee ku la ñëral rek nga koy jàppee sa doomi bàjjan lu la neex mën nga ko wax sa doomi ndijaay lu la neex mën nga ko wax loolu mu nekk ci biir meen wi ak géño yi waaye soo génnee ci biir xeet yi nga gis Haalpulaar yi ak séeréer yi ak joolaa yi ñu fexe ba ràbb foofu ay gàmmu yoo xamante ni tey séeréer lu mu Haalpulaar ci jàmm lay njëkk ci jàmm lay mujj c'est-à-dire loolu dañ ko war a conserver loolu dafa nekk loo xamante ni gaz wecciwu ko pétrole wecciwu ko zircon wecciwu ko benn ressource wecciwu ko parce que lépp loolu yëpp ñu tudd ci jàmm lay fondé wu pour ñu mën ko jariñoo kon ñun am nañu aada yoo xamante ni aada yu rafet la islam nag dafa fekk ne booba jiitu na ci ñun ni aada yooyu ya ca rafet comme yii ñu am ñun dañ ko war a conserver waaye kon sa mbokkum jullit mi sa mbokkum deret mi ak sa mbokkum geño mi nga di ko dimbali di ko jigee di taxaw ci mbiram ndax xeet wu nekk famille bu nekk am nañu ci yàlla tànn ñii mu may leen ay xel yu rafet yoo xam ne ku diisoog ñoom doo juum wala doo di nga néew looy juum ñii yàlla may leen ñu am man-man moo xam man-manu métier la loolu la yàlla sédd ci biir xeet bi ñii yàlla may leen ñu am man-manu lijjanti xam ne léeg-léeg sa mbokk nekk ci xat-xat yoo xam ne nañ woo diw kat su ko defee saa yi suñ la sollicité ci lu mel noonu nga daal di cay def la nga man jaamoo ko yàlla waaye nag dundale ko sa mbokk saa yi su sa mbokk nekkee ci xat-xat même bu ci mënul dara sax ñëwal ba mu gis la nga ne ko man kat maa ngi nii ci sa wet di ko ñaanal kon mbokku
jullit mi àgg na sax ba ci mbokkoo gi yii ñu wax yépp loo xam ne shay maanawi la bëgg ko mu yëg ci yow mbëggeel cofeel amour warumaal ko jox ko cër waaye nag dafa amaat lu nekkaat ci suuf lu gën a suufe loolu mooy xar kanam gu belli wolof dafay faral di wax ni kanam du kaso waaye koo ko tëjal mu xam ko tey nit doon na ñëw rek di la seet ci sa kër ca accueil bi rek na nga koy accueillir rek ca lay amee bëgg faa toog comme noonu la fay bëgg jógee waaw ca accueil bëgg ba tax na nun léeg-léeg ñu yaroo ci taax yi ba adapté ay aada yoo xam ni léeg-léeg moo tax ngay gis la plupart rupture di am ci diggante mbokk yoo xam dañoo dëkk ci taax yi ak mbokk yoo xam dañoo dëkk ci kaw gi parce que nitu kaw ñaar dafa bëgg teraanga dafa bëgg warma dafa bëgg sutura léeg-léeg boo gisee ko yaroo ci taax yi léeg-léeg seen wax mën naa faral di gàtt noonu la ñu xam moo tax ñaare bu ñu góorgóorluwul rek foo gisee ñaari famille yooyu ñii dëkk ci kaw ñii dëkk ci taax rek seen neexaw du demee noona te ñun nag bu ñu wàccul suñu aada war nañoo xam ni loolu islam lijjanti woon na ko mais suñuy aada tamit lijjanti na ko nit ñëw jóge ca kaw ga wala mu jóge ca taax yi ñëw seet si la ñun dañoo taam mu mag ñi dañ daan def su nit ñëwee ñu may ko ndox gan gu jóge àll kenn du ko may kaasu ndox kaasu wit yi parce que ndox mi ñu daan maye dafa am luñ ci daan bëgg xool ndax dafa xiif wala déet maanaam potom mandi gan lañ la daan jox potom mandi gan boo ko joxee nit mu naan genn wàll ga rek xamal ni kii de xiiful ndax ku xiif du mën a naan waaye su naanee tuuti rek su dee suba gaawal demal defaral ko ndékki su dee waxtu añ la demal nga gaaw defaral ko añ te xam ni ku xiif la ndax ku xiif munta naan ak yu baree bari yoo xamante ni ñoom noonu lañ daan seetloo nit waaye nit ñëw seet si la daanaka nga toog teg ko di ko jox ab journal wala nga teg ko ci ay di ko seetaanloo ay télé ci loo xam ni moom loolu du aadam loolu lu jara bàyyi xel wala ngay wax ak moom wax wu gàtt woo xam ni na nga def na ngeen kii aywa toogal foofu loolu boo ko waxee koo xam ne aadam du loolu rek pratiquement kooku yow yaa ko dàq sa kër bu fa bëggoon a def ñaari fan bu fa toogee tuuti rek daal di tàq maanaam nuyoo daal di tàggatoo lii ay aadal yoo xam ne l'islam d'accord daf ko santaane mais suñu aada moo ci jiitu kon mbokk yi foofu la ñuy taxawlu ba dellusiwaat hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam